ñi ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen dal jàmm ci sunu chaîne di la ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga. tey jii nag ñu ngi leen di indil histoire bi nga xamante ni jëkkër ak jabar lan ku ñuy wax Boubacar ak jabaram ji ñuy wax Nafi. ñoom nag ñi ngi dëkkoon ci benn village bu nekk fii côté Thiès. Boubacar nag benn góor la woon ku am ambition mais dafa paresseux. dëkkoon ak jabaram ji ñuy wax Nafi nag benn xale bu jigéen bu dal la woon bu bëgg liggéey bëgg àdduna bëgg njabootam. moom nag dëkk bi ñëpp a ko bëggoon ndax njàmbaar gi mu jàmbaar woon moo tax waa dëkk bi ñëpp bëgg ko. seen mbëggeel nag ñëpp a yaakaaroon ni mbëggeel gi daa dëggu mais Boubacar moom lenn rek moo nekkoon ci xelam mooy am xaalis di faj buumu gàcce yi. moom daal daa bëggoon fu mu toll nit ñi di ko tudd naan Boubacar. moom loolu rek moo doon rêvam moo tax mu ni dana def la tout ba xaalis moom dina ko am. Boubacar moom da daan toog ay journée moom lenn rek la daan xalaat pouvoir ak gloire. te pouvoir ak gloire moom ñaar yooyu ku ko topp lu ci ëpp da ngay sànku ci sa àdduna. mais Boubacar moom xalaatul woon ci yooyu dara moom na am xaalis rek loolu rek moo ko ñoroon. un jour ñu toog ba ci yàgg rek benn paa ñëw ci dëkk bi. paa bu màgget dem ba nga xamante ni yaram bi sax daa commencé ras. mais boo xoolee paa bi ak kanam gi rek da ngay xam ni paa bi daa am xam-xam. si la jege Boubacar ni ka yow xaalis mi ngi lay jege mais pour nga jël ko daf lay laaj lu la jege lu sori ci yow maanaam faaw nga sacrifier xol. te Boubacar kenn rek moo doon xolam mooy Nafi. te Boubacar moom xool na xool xamul nu muy def mais xam na ni Nafi rek moo fi sës pour mu am alal. guddi gi ci topp Boubacar ànd ak Nafi. ni ka kaay ñu ànd doxantu. comme maag yow gëj nañ ànd doxantu nan ànd ñu dund sunu mbëggeel. fekk Boubacar daka nax yóbbu ko ba ci taatu dex gi. ban demee ba ci taatu dex gi Boubacar ni ko man kat dafa am benn paa bu ma doon waxal mu ni ma naa am sarax bu ma def sarax boobu bu ma ko defee maag yow yépp daan am xaalis sunu dund dootuñu ci soxla dara lépp daan ko am. mais comme Nafi moom daa bëggoon Boubacar am ci moom confiance mu ni ko d'accord man wóolu naa la yow yaay sama jëkkër loo def rek baax na. fekk yow boobu xamul ni Boubacar da ko bëgg sacrifier. Boubacar si la jël paaka bi rek jam ko ci xolu Nafi bi rek foofu ni selaw kenn déggatul dara deret ji commencé wal tuuru ci taatu dex gi commencé jaxasoo ak ndox mi. boobu nag si la pacte bi soogaa di sële. ban ci tegee ay ñetti fan yooyu noonu xaalis commencé ñëw ci Boubacar commencé jënd ay terrain ubbi ay boutique tabax kër gu rëy bu am piscine am lépp. waa village bi ñëpp ñee Boubacar mais xamuñu Boubacar fan la jëlee xaalis bi mu yore. mais si ginnaaw xaalis boobu Boubacar am moom guddi gi mënatul nelaw day tëdd ba guddi di gént Nafi di wax ak moom naan ko Boubacar yow man fi ma jaar ak yow yëpp lii nga may fayee. sàkku guddi Boubacar da daan gént loolu di tiit di ñaq. daan na dem ba mujj gi bu tëddee sax du nelaw heure bu nelawee rek xel mi si Nafi lay nekk muy janeer Nafi di ko gis. muy dégg voix wu Nafi bu neex bi reetaan bu neex bi mu yoroon. après mu soogaa di gis Nafi di jooy. mujj gi Boubacar nelawatul lekkatul bu baax. mu mel ne or bi Boubacar yaroon daa commencé ñuul. guddi yi commencé ba jàpp Boubacar mu metti ci moom lool. benn suba nag Boubacar génn di dox solul dàll moom kese muy dox di waxtu naan mi ngi ñëw moom jëlal naa ko lépp. Nafi nag la doon wax. dex gi commencé fer entreprise yi mu yoroon yëpp tàkk ba jeex. kër yi mu amoon ak oto yeeg yëpp waa banque dañ ko mujj nangu. waa dëkk bi yëpp nag si lañ comprendre ni Boubacar dafa tayle jabaram pour mën a am xaalis bi mu yore yëpp. Boubacar nag def na lépp pour jéggalu pour amaat li mu amoon nekk ci lim nekkoon mais loolu
loolu lépp dara mënu si nekk parce que sacrifié na jabaram ba pare village bi ñëpp di ko daw di ko xoolee bët boobu noonu. mais ak li mu ñàkk alalam yëpp moom mënul am conscience tranquille fu mu tourné Nafi rek lay gis, Nafi rek lay wax, fu muy dox di waxtu Nafi rek lay wax, loo ko wax Nafi la lay wax. léegi dëkk bi ñëpp a ko yërëm xam ni Boubacar mi sonn na mais kenn parewul pour jàppale ko parce que Boubacar li mu def dafa ñaaw. jabaram ji nga xamante ni moom rek la xam, moom rek la bëggoon. Boubacar yorul woon dara, Nafi nekk ak moom lu nekk mu muñal ko fa mais Boubacar gisul loolu. bëgg alal ak gloire pouvoir moo tax mu sacrifier Nafi mi nga xamante ni moom rek la bëggoon sëyal ko lu nekk Nafi dégg na ko. góor gu nekk topp na Nafi pour Nafi nekk ak moom mais Nafi moom Boubacar rek loo ko wax mu ni la Boubacar te Boubacar yorul woon dara. Nafi xoolul woon loolu lépp, xoolul woon alal, xoolul woon dara, moom mbëggeelam rek la doon topp mais Boubacar moom da ko gëmloo woon li nga xamante ni amul, topp ko naan ko yow laa bëgg. ba Nafi mariage ak moom après mariage bi dañ demee quelque temps Boubacar sacrifié Nafi. après loolu Boubacar village bi ñëpp a ko bàyyi, ay xaritam ñëpp a ko bàyyi, abandonné ko bàyyi ko moom kese. mu jigi Boubacar loolu lépp da ko réccu parce que si li mu doon daw xaalis bi mu bëggoon ak lépp ñàkk na ko, yoratul dara, ñàkk na ki mu gënoon bëgg ci àddunaam muy Nafi, ñàkk ay xaritam, ay parents mu abandonné ko ñëpp bàyyi ko moom kese ndax jëf ju ñaaw ji Boubacar def Nafi. te Boubacar yaayam daan na ko jox benn conseil ndax jëf ju mel nii masoon na am ci village bi avant Boubacar di juddu. yaayam yàgg na koy wax di nit ki mënoo am lu ëpp mbëggeel bu sincère, mbëggeel bu sincère mënoo am lu ko ëpp. te ku sacrifier xol bu set ndax ay billet xaalis di nga ko fay ak sa deret. Boubacar yaayam yàgg na koy wax jooju mais Boubacar masu si bàyyi xel, moom lenn rek moo ko taxoon jóg nan lay amee xaalis ba ñëpp naw ko naan ko Boubacar moom loolu rek moo ko mas a tax a jóg te loolu mi ngi koy réccu. fu mu toog loolu rek lay xalaat ndax fu mu toog moom kanamu Nafi bi rek lay gis. moo tax mujj gi dafa dem ba tumranke, amatul kenn, amatul lenn ndax ki ko gënoon bëgg ci àddunaam bàyyi na ko muy Nafi. teg si ay parents am wan ko ginnaaw, ay xaritam wan ko ginnaaw. moo tax ñu naan nit ki looy wut ak looy ñaanal mu nekk lu la jig te nga bañ yàkkamti wala ngay def yenn yi pour xaalis ndax xaalis jaru ko. alal ku mu jaral nga jaay sa ngor ëllëg di nga ko wéetoo te di nga ko réccu ndax bee yooyu noonu amul benn njariñ, amalu la benn njariñ lu dul di la jural bàkkaar kese. moo tax tubaab bi naan l'argent ne fait pas le bonheur. loolu Boubacar moom comprendre na ko parce que xaalis bi mu amoon yëpp jariñu ko dara lu dul toog di xalaat, mënatul nelaw, mënul lekk ci xaalis bi ba suur. jënd na ci ay kër, ay entreprise, di def commerce mais mënul am bànneex ci àddunaam parce que nit ki nga gënoon bëgg la sacrifier pour mën a am alal jooju te fu mu toog loolu rek mooy ñëw ci xelam. conscience tranquille mënu ko am. kon nag ñu bañ di yàkkamti sunu àdduna. moo tax ñu naan ku yàkkamti yàqulee te boo yàqulee nit ñi nga doon bañ ñu raw la ñooyu ñëpp dañ lay raw. kon nanu jël sunu temps jéem a xool fi ñuy teg sunu tànk, bañ a yàkkamti te liggéey pour bañ a mujj fi nga xamante ni moom la Boubacar mujjee. moo tax wolof naan xol bu rafet moo gën a cher or fuuf. te ku sacrifier sa mbëggeel ndax alalu àdduna jàppal ni jour boobu noonu sa jàmm nga suul. kon nag gaay nanu ci bàyyi xel. sunu histoire tey foofu la yem. ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ku bees nga pour bañ a rater sunu benn vidéo.